أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole jéggal ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu jataay ci téere maam Cheikh Alxaaji Malik bi mu duppee xilaasu zahab fi siirati xayril arab tabarakallahu tey mu war a nekk suñu ñaareelu jataay suñu dars bi passé ñi ngi doon présenté wala boog jéem a présenté ki nga xam ne moom mooy muallif bi muy maam Cheikh Alxaaji Malik si radiallahu anhu présenté nañ ko présentation boo xam ni mën naa wax ni dañ ko tënk rek jàll ndax wax kan mooy Cheikh Alxaaji Malik dëgg-dëgg taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg mooy jéem a leeral téereem bii mu fi bàyyi suñu kemtalaayal kantan am na nag loo xam ne dinaa ko rectifier ci suñu darsi bee passé mooy bi ñuy wax ci maami Cheikh Alxaaji Malik maanaam bi ñuy wax ci wayjuru Cheikh Alxaaji Malik bu góor dañu waxoon ni mu ngi tudd Demba Bunna si ñu gën ko miine ci maam Ousmane si waaye déedéet mi ngi tudd Demba Xureja si la tudd Demba Bunna maam la ci Cheikh Alxaaji Malik waaw Demba Xureja si la tuddoon Demba ci tukulóor nag mooy Ousmane moo waral Cheikh Alxaaji Malik moom bi mu màggee doon booyee bàyyam Ousmane ndax Demba ci tukulóor mooy Ousmane waaye ñu xam ni rek Demba Bunna moomu maam la ci Cheikh Alxaaji Malik waaw maam ju guddoon fan la ñu gënoon a gudd fan ci maamam yi moom Demba Bunna moomu ci la bokk nangoo naa ci làmmiñu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin rahmatullahi alayhi mu wax ni askanu si kun ci ñaanal nga gudd fan dañ la naan yàlla na nga dund fan ya sa maam Demba Bunna dundoon parce que wax nañ ni dundoon na 130 ans waaw bi muy faatu 130 ans la am téeméeri at ak fanweer dundoon na ko wax nañ ni te bi muy faatu wax nañu ni gumbawul silmaxawul luwul làmmiñ wa dara siku ca bët ya dara siku ca nopp ya dara siku ca te dund na téeméeri at ak fanweer moo tax Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh boo ko Sëriñ Haadi Touré di way naan ko sëtub Demba Bunna del xeeñcu sunna lu dul sunna bon na lu bon bul ci jëm kon Demba Bunna moomu maam la ci Cheikh Alxaaji Malik baayam mi ngi tudd Demba Xureja si ñu gën ko miine ci maam Ousmane si loolu nag lu ñuy rectifier la rek ci sunu dars bi nga xam ni moo jàlloon bu ko defee ñu ñëw ci xilaas bi nag boo calculer limu abyaat yi daf lay jox adadu inna batsha waaw man nag ku wàññiw ma ko waaye boo xoolee ci sarxa bi andi na ko mu ni mag ñi daan nañ wax ni inna batsha baat yooyu ci la Cheikh Alxaaji Malik tënkil limu turu xilaas bi inna batsha nag boo calculer xaraf yi benn bu ci nekk siin bu wow bi di junni tatank bi di 9 baagi di 2 ba mu jeex daf lay jox 1062 junni bayit ak juróom benn fukk ak ñaar bu ko defee kon loolu mooy xilaasu zahab bi fi siirati xayril arab bu ko defee góor gi wax ni alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami mu ni alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent waaw nga xam ni ñeenti xaaji cant yi yépp lillahi aji sax la ñeel yàlla ko moom bu ci nekk day dellu ci yàlla xaaji cant yi ñeent nag dañ koy tënk ci cant gi yàlla sant boppam boobu yàllaa ko moom ak cant gi yàlla sant ak jaamam booba it ba tey yàllaa ko moom parce que moom rek moo fi nekk ak sant gi jaam bi sant boroomam
booba it yàllaa ko moom parce que moom rek moo fi nekk. ak sant gi jaam bi sant moroomu jaamam booba it yàllaa ko moom parce que kenn nekku fi ku dul yàlla. ñu koy tënk ci baatu xamdul qadimi lil qadim, xamdul qadimi lil xaadisi, xamdul xaadisi lil qadimi, xamdul qadimi lil qadimi. bu la neexee nga ni minhu lahu, minhu li gayrihi, min gayrihi lahu, min gayrihi li gayrihi. teewul nag ñeenti cant yooyu yëpp dafay dolli ci borom bi subhanahu wa taala. bu fekkee alif ak laam gi da nga ko def aliful listigraq nga xam ne dafa labal mboolem xeeti cant yi yépp lillahi aji sax la ñeel yàlla suñu borom kan zil ijaadi yàlla mi boroomuk amal mi boroomuk bind lépp lu am. gis nga bam ne zil ijaad ni'matul ijaad dugg na parce que téere bi mi ngi ko tàmbalee ci ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad ci la tàmbalee téere bi waaw. ba mu ne zil ijaadi rek ni'matul ijaad dugg mu middinaa ni'matul imdaad dal di dugg. alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla zil ijaadi yàlla mi boroomuk amal lépp lu am. wal qidami akuk jëkk maanaam wal qidami akuk jiitu bokk suñu borom mi nga xam ni moo fi jiitu kenn jiituwu ko fi. mu middinaa yàlla mi nga xam ni mooy aji tëbb sunu moo ñuy tëbbu waaw bi wujudil badri ci sababu amuk weer wax bi sallallahu alayhi wa sallama zil qidami mu middinaa bi wujudil badri zil qadami kay boroom tedd nga moom sallallahu alayhi wa sallama. gis nga téere bi mi ngi ko tàmbalee ci ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad ñaari xéewal yooyu nga xam ni mooy xéewal yi gën a rëy ci xéewal yi. boo demee ci xikam ibn ataillahi sakandari dafay wax ni nicmataani maa xaraja mawjudun anhuma wala budda li kulli mukawwanin minhuma. ñu ne ko ban ak ban mu ne nicmatul ijaad wa nicmatul imdaad. ñaari xéewal yi amul benn doomu aadama bu ko génn te képp koo xam ni mukawwan nga koo xam ni maanaam dañu la bind yow fokk nga soxla woo ñaari xéewal yooyu. ñu ne ko ban ak ban mu ne ni'matul ijaad xéewalu amal gi la yàlla amal ak ni'matul imdaad xéewalu tëbb gi la yàlla y tëbb ay xéewal. ñaari xéewal yooyu moo fi nekk ñaar yooyu nag maanaam doomu aadama yépp képp kuy mbindeef rek képp kuy mbindeef yow ñaari xéewal yooyu yaa ngi ci biir. léegi nag am na faneen fu ñu rawantee mooy ni'matul irshaad. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni xéewal yi yàlla defal mindeefam yi yépp ñetti xéewal képp la mooy ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad ak ni'matul irshaad. ba suñ boroom doon wax naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen toogoon di lim xéewal yi ma leen defal du yàgg mukk ba ngeen jeexal ko. mi ngi ci jublu ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad ak ni'matul irshaad parce que ñetti xéewal yooyu ñoo fi nekk. kon nag ni'matul ijaad nag moo jiitu parce que bala nga naan naam ne fa ni'matul imdaad soogu dikk. moo tax ba tey borom xikam dafay wax ni an'ama alayka awalan bil ijaadi wa thaniyan bi tawaadil imdaadi. ijaad ni'matul ijaad la jëkk a xéewal yow jàmm bi ba noppi soog ni'matul imdaad door a ñëw. ni'matul imdaad nag fan la jóge mu ne bi wujudil badri ci sababu amal gi mu amal weer wa di sallallahu alayhi wa sallama zil qadami ka nga xam ni moom mooy boroomu jëkk. gis nga xidam bu jëkk bi jiitu lay firi, xadam bu ñaareel bi di firi jëkk. jiitu ak jëkk duñu benn. suñu borom subhanahu wa taala moom moo fi jiitu ñëpp kenn jiitu ko fi waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam moom it moo fi jëkk ñëpp. masalan tey ki fi jiitu mooy ki nga xam ne ba mu fiy ñëw fekk fi kenn. ki jëkk mooy ki nga xam ni masalan tey boo tegoon ay xale ni daw leen dikk ñoom ñëpp ñu daw dikk ka jiitu kooku moo jiitu. nekkul nag daf fee jëkk waaye déedéet dafa jiitu ndax bi muy ñëw ay moromam la fekk. kon nag sallallahu alayhi wa sallama mooy boroomu jëkk zil qadami ay as-sabiqatu wa taqdim. waaw badru boobu mi ngi ci namm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. al badru mooy al qamaru laylata arba'i asharata mooy weeru fukki fan ak ñeent. xam nga weeru fukki fan ak ñeent day mat sëkk moo tax ñu tuddee ko badru. am na ci borom xam-xam yi ñu wax ni
wa summiya badran li mubadaratihi ash-shamsa bit-tulu'i waaw li tax ñu tuddee ko badru mooy njëkkante gi muy njëkkanteek weer wi jëm ci njëkkante gi muy njëkkanteek jant bi jëm ci so ku ne xam ne ni weer wi mooy njëkk a so jant bi loolu tax ñu tuddee ko badru am na ñu ni déedéet summiya badran li tamaamihi dañ ko tuddee badr ngir mat gamu mat nga xam ne weeru fukki fan ak ñeent moom la ñuy wax badru mat gamu mat moo tax ñu tuddee ko badru ndax buy soog a génn kenn du wax badru hilaal lay tudd foofa bu demee ba nekk ci digg bi ñu di tudd xamar bu demee ba mat sëkk nag tudd al badru waaye foofu nag mi ngi ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yàlla ñi mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla zil ijaadi yàlla mi nga xam ni mooy boroom ak amal lépp lu am ni'matul ijaad dugg wal qidami akuk jiitu mu middinaa mooy aji tëbb sunu moo ñuy tëbb ay xéewal bi wujudil badri ci sababu amal gi mu amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu ko amalul woon benn xéewal du fi am kan mooy yonent bi mu ne zil qadami kay boroomuk jëkk as-sabiqatu wa taqdim mu ni summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami summa salaatu topp xéewalu yàlla wa taslimun akuk musalam yafuuqu bopp dana kawe gis nga salaatu ak salaamu boo xam ni dana kawe ala miskin ci gëttu misk waaw gëttu misk parfum boobu ñuy wax misk nga xam ni du ma ni moo dàq ci parfum yi waaye xeetu parfum bu neex la te nañ koy defaree defarin wu yéeme lañ koy defaree parce que deret la joo xam ne dafa way misk deret ju way la boo xam ni dafa nekk ci benn mbuus nekk ci jumbaxu kéwél te du ci kéwél yépp la nekk waaye dafa am ay xeetu kéwél yoo xam ni bu ñu ko rendee jumbax ba am na benn genre mbuus bu ca nekk perméable boo xam ni foofu la deret ju way ja nekk deret jooju noonu moom la ñuy jël di ci defar gëtt bi parfum yi dàq ci parfum yi waaw summa yanqalibu hadha damu bi xikmati alxakimi atyaba tiibi deret jooju noonu dafay ëlbatiku ci dogalu yàlla nekk parfum yi gën a neex ci parfum yi waaw wa yarju min al hindi wa siin parfum la boo xam ni ma ngay bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Inde ak Chine foofu lay jógee waaw boo demee ci alqasidatu shamaqmaqiya am na fu muy wax naan wal misku asluhu damun fil unuqi wal misku parfum misk asluhu cosaanam damun deret la fil unuqi bi nekk ci doq kéwél waaye boo xoolee ca sharxa ba nee na nazim bi dafa juum foofu nekkul ni deret bi jóge ci doq kéwél waaye déedéet ci jumbax bi am na benn mbuus bu fa nekk boo xam ne dafay am deret ju way deret jooju moom la ñuy jël di ci defar parfum bi dàq ci parfum yi kon nag salaatu ak salaamu boo xam ni kawe na gëttu misk wa randin ak gëttu rand shajaratun sagiratun tayyibatu raiha garab gu xam ni garab gu ndaw la garab gu tuuti la waaye xet ga dafa neex lool ba daanaka mën nañ cee defaree sax bantu cuuraay boo xam ne mi ngi jóge ci Europe du nord ak Asia du sud nga xam ni xob ya dafa weex tàll mu nekk garab gu ndaw waaye nag xet ga dafa neex lool mu ne nag gëttu rand boobu la muy neex maa ngi julli ci yonant bi di sëlmal ci moom julli goo xam ne ak sëlmal goo xam ne kawe na gëttu miski kawe gëttu rand yépp di ci kan ala zil fadli yàlla nekk ci boroom ngëneel ga muy sallallahu alayhi wa sallama wal qadmi ak tedd nga wal qadmi way wee tax mu ni wal qadami waaye al qadmu la bii firi tedd nga xurrika fi nazmi li darurati wa huwa asharaf gis nga al qadmu bii firi tedd nga way wee tax mu maas del ji ngir wazn bi ni wal qadami gis nga kon am na fi beneen wa zil qadami ak wal qadami bi ñaar yëpp bokkuñu lu muy firi wa alihi ak yi ñoñam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax képp kuy julli ci yonent bi rek da nga cee war a boole ay ñoñam al muhtadina ña di way gindiku mooy ñu nga xam ni tege nañu ci yoonu njub nekkuñu ñoo xam ne dañoo réer al xiirati ña di ay tànneef al kurama ña di way tedd mooy saxaabaam yu tedd ya al mu'tami siiratil muxtaari ñi nga xam ne ñooy aji roy jikkoy ku ñu tànn ka gis nga al mu'tamina la woon al mu'tamina siiratal muxtaari waaye ku ne xam ne ni
jam'ul muzakkar salim bu laafee dañuy dagg nuun gi sànni comme dafa laaf siira nag moo tax ñu dagg nuun gi moo tax mu ni al mu'tami siiratil muxtaari al mu'tami mi nga jóge ci itamma izaqtada nit ki bu fekkee dafa am lu mu roy ñu ne itamma bii firi roy na kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo roy jikko yi ku ñu tànn ka siiratil muxtaari wal qadami ak ay jeexitam mboolem ay jeexit al qadam mooy al asar waaw mboolem ay jeexitam yépp ñoom ay ñoñom ak i saxabaam ñoom roy nañ ko ñoom it salaatu ak salaam yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom léegi nag foofu am na benn settantal bu fi nekk mooy am na ñetti qadam yu fi nekk yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom li muy firi gis nga boo deful ndànk da ngay defe ne itaau li ñu wax itaau ci arud am na ci bayti bi te itaau amu ci itaau moom Cheikh Alhaaji Malik jàngaloon nañu ko ca arudam ba parce que bind na téere ci arud tuddee téere bi ihdal xusnayayni waaw téere bu rëy mu bindi ko ci arud nekk fànn boo xam ne fànn bu jafe la waaye moom taalif na ca téere tuddee téere ba ihdal xusnayayni xam naa bu ñu ko yàlla mayee daañu ci ñëw insha allah jàngaloon nañu foofu lan mooy itaau xaw ma nu mu ko waxee woon dafa ni woon wa tadminuha rabtul axiri bi ma tala wa itaauha takriru lafzan wa maqsida waaw itaau mooy nga baamtu xaafiya bi maanaam baat bi nga daanalee ci xaafiya bi nga baamtuwaat ko indiwaat ko te amagoo lu mat juróom-ñaari bayit loolu boo ko defee ci way dañ laan la yow lottu nga demal nga noppalu ji da ngaa sonn waaw lafzan wa maanan nag al itaau takraaru alqaafiyati almuttaxidati lafzan wa maanan wa huwa min al uyub alchi'riya waaw nga baamtu xaafiya bi nga xam ne benn la niñ koy bindee lafzan wa maanan ñu bokk benn baat ba noppi bokk même niñ koy bindee te amaguloo juróom-ñaari bayit loolu dafa bokk ci ayib yi nga xam ne moom la way di am foofu nag amu ca déedéet ndax benn bokk ci ak sa morom la muy tekki waaw wa tadminuha rabtul axiri bi ma tala wa itaauha takriru lafzan wa maqsida ci téeram boobu mu tuddee ihdal xusnayayni benn ci ñaar yu rafet yi la ko tuddee nga xam ni tasawuf la mais en même temps arud la bu fekkee jàng nga ko yàlla def nga dégg ko da nga am tasawuf da nga am arud ndax tasawuf arud dafa jafe waaye boo ko jàngee ba noppi dégg ko di nga am tasawuf di nga am arud bu fekkee jàng nga téere bi ba noppi dégguloo ko su boobaa da nga am arud da nga am tasawuf kese waaye nag doo am arud boo boolee ñaar yépp nag am tasawuf am arud moo taxoon waxoon na ca commencement boo ni woon walakin al mutatafil qad yulaaqi ihda al xusnayayni ki nga xam ni mooy ñëw di xaaraan ci téere bi di fortaatu amaana mat naa dajel benn ci ñaar yu rafet yii mooy tasawuf ak arud mu nekk téere bu rafet tabarakallah kon nag itaa u nag bu fekkee ci xare la rafet na ci xare waaye bu dee ci way dafa ñaaw xam nga xare moom bu dee ci lu ñuy wax itaa u bu dee ci xare mooy fa nga jamoon nga jamaat fa nga jàpp yéefar bi jam ko ci dënn wala nga jam ko ci biir ba noppi jëlaat xeej bi jamaat ko fa nga ko jamoon nga jamaat ko fa waaw loolu moom rafet na boo demee ci alqasidatu alhamziya bu imaamul busiri am na fu mu koy waxe naan qasadat fihimul qana faqawa fi taani minha ma shanaha al itaau gis nga foofu dafa def tasbih bu rafet waaw itaau bu dee ci xare la mooy fa nga jamoon nga jamaat fa loolu rafet na bu fekkee ci way la nag dafa bokk ci ayib yi kon nag bul bàyyil sa xel ci ni ñetti xadam yooyu fi nekk benn bokk ci ak sa morom lu muy firi donte ñoo bokk nuñ koy bindee ma arada raadu wal warqaau tanxibu min hadiliha wa jara damun min alqalami nee na salaatu salaamu boobu nay am ma arada feek ma nga yëngu arraadu malaaka bu ñuy wax raad waaw malaaka boobu ñuy wax raad lu feek mu ngi yëngatu xam nga raadu turu malaaka la ñu koy wax dënu yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi lu feek ñi ngi dégg rek asamaan si di yëngu wal warqaaw ak feek piccum pool tanxibu ma ngay jooy min hadidiha ci cuujam ba lu feek ñi ngi dégg piccum pool di jooy cuujam ba waaw tanxibu mooy am naxbu mooy shiddatul buka mooy jooy yu méttee métti waaw hadil mooy cuuju pitax
ba nga xam ni moom lañu rayoon ca jamono yontu yàlla nuux alayhi salaatu wassalaam am na ñu ni benn rëbbkat moo ko rëbboon ñii ni déedéet picc ma dafa dee ndax mar benn cuuju picc la boo xam ni dafa dee ndax mar amatul benn picc fa ma min xamaamatin illa wa hiya tabki alayhi dootoo déggati benn picc buy jooy lu dul picc moomee lay jooy waaw gis nga andi na ko ca laami yamba sax andi na ko yu hayyijuha naxwal bukaa i hadilu gis nga kon nag lu feek piccum pool tan xibu ma ngay jooy min hadilaha ci cuujam ba wajara ak feek ma ngay daw ay wa ma jara feek ma ngay daw damun rankooñ ya moom coskala minal xalami di bàyyi ko ci xalima lu feek xalimaa ngi jooy di génne rankooñ mooy lu feek xalimaa ngi capp daa di bind rek parce que boo jëlee xalima capp ko ci daa bind feek looloo ngi am nee na salaatu wasalaam yàlla bu mu den di nekk ci yonante bi salaa salaam waaye feek malaaka moom ñuy wax raad mi ngi yëngatu di jooy salaatu wasalaam yàlla bu mu den di nekk ci yonante bi lu feek piccum pool mi ngi jooy cuujam ba maanaam lu feek ñi ngi dégg pitax di jooy rek salaatu wasalaam yàlla bu mu nekk bu mu dañ di nekk ci yonante bi salaa salaam li mu bëgg a wax mooy fii ba àddunay tukki parce que lu feek àdduna tukkiwul ñett yi di am ci àddina bu ko defee kon mbokk yi ñu taxaw noonu bañ vocal bi gën a guddi incha allah ñu ngi taxaw noonu di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm incha allahu taala in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala